fukki fan yu mujj yi da nga ca tombe kon yonent yàlla nuux rek yàlla dani wa laqad arsalna nuuxan ila qawmihi fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 waaw fa labisa fihim alfa sana ila 50 aaman fa axadahum tuufaana wa hum zalimun mu ne bi ma yénnee yonent yàlla nuux def na ca nit ña di leen waar di leen jàngal junniy at yu manqué juróom fukk loolu at yu bëri la ci benn nit junniy at yu manqué juróom fukk ça veut dire 950 ans waaw juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk te loolu dañu rek lim fa waaraate rek la wax waxut ndax doole boole na ci laataa ñu koy yónni ak yooyu yëpp loolu leerul fii ci aaya bi kon loolu lan lay tekki mooy imam dekate ay nit daan nañ fi dund junniy at dañ koy nettali ci beneen xissa sax ñuy wax ni dafa am benn meer boo xam ne dañ ko mës a fekk muy jooy ci benn bàmmeel ñu ne ko yaa booy looy jooy mu ni leen man de sama doom ji dafa gàtt fan ñu ne ko ñaataat la am mu ne 300 ans rek la am faatu waaw moom 300 at la am faatu ñu ne ko waaw nooy def ak ay nit yoo xam ne ñu ngi ñëw ci suñu ginnaaw te ñoom 100 at sax daanaka duñ ko am mu leen loolu am na ñu ne ko waaw am na kay mu ne leen est-ce que ñoo dinañ fa nekk di tabax ay kër ak ay yooyu ñu ne ko waaw dañuy tabax ay kër de mu ne leen man de su ma fa nekkoon sama dund gi yëpp benn sujjoot laa koy def. Allahu akbar. waaw imaam loolu nag lan lay wane mooy suñu xeet bi yàlla daa def seeni at boo ko nattee ci atu xeet yi leen jiitu bëriwut ndax nit da daan dund junniy at nit da daan dund juróomi téeméeri at nit da daan dund ñetti téeméeri at te ñooñu ñi gënoon a gàtt fan. léegi xeetu Seydina Muhammad ñoom ñoo gën a gàtti fan ndax yenente bi nee na ahmaaru ummati ma bayna 60 wa 70 beneen mu ne 50 kama jaa fil xadis yenente bi mu ne moom xeetam ay atam ñu ngi ci diggante 50 ans 60 ans 70 ans bu bëree ba bëree kon nim ñëwee ci xadis ba kon léegi naka nga war a amee yow 70 ans maximum war a compétir aljana ak koo xam ne moom dund na junniy at naka ngeen war a mën a tolloo ay tiyaaba ku dund junniy at ak yow nga am 60 ans boo xoolee xeet bi yeneen bi 63 ans la am Aboubacar ñooñu ñëpp presque diggante boobu lañ gaañu léegi naka lañ war a mën a ëpp tiyaaba yeneen bi naka la war a mën a ëpp tiyaaba nuux mi dund junniy at wala lu ko jige waaye xeetu yeneen bi naka lañ war a mën a ëpp tiyaaba ay nitu yeneen yàlla nuux nitu yeneen yàlla Muusa ñi nga xam ne ñoom dundoon nañ ay 500 ans ay 600 ans ay 700 ans 700 ans naka la mën a nekkee moo tax. chiffre bi yàlla joxe nag ci laylatul xadr daf koy expliquer bi mu ne xayrun min alfi shahri moo gën junniy weer ci naka 84 ans ci benn guddi kon ñaata laylatul xadr yow nga war a feete pour am 1000 ans boo defee calcul bi 12 la lay jox maanaam jullit bi bu góorgóorloo chaque fukki fan ci weeru koor mu fexe dundal yëpp nga xam ne moom laylatul xadr rëccu la 10 jours yi moom bu dee dundal nga ko laylatul xadr moom rëccu la ki nga xam ni par exemple bi mu amee 17 ans la tàmbali di feete laylatul qadr kooku bu demee bay am 24 ans loolu mooy 12 ans après waaw su ma juum la 12 ans après kooku day am 12 laylatul qadr léegi 12 laylatul qadr yooyu moo am boo xoolee mooy compter 1000 ans. ci 12 yi rek. 12 yooyu maanaam moom 12 laylatul qadr yi mu fi fekkee rek. mel na dund na junniy at bu fekkee dundal na laylatul qadr ni mu waree kon ça veut dire que ni jege na ñële bu dundaatee yeneen 12 ans ci ginnaaw loolu ndax boo xoolee jamono jooju kon mu ngi am ay ci yoon 15 ans 17 ans la amoon bu ci tegee 12 ans mu ngi war a am ñaata kooku ay 30 ans 30 ans yooyu bu ci tegaatee yeneen 12 ans day am ay 42 ans jamono ji muy am ay 42 ans wala yu ko jige kooku da ngay gis mu am 2000 ans ñaari junniy at ça veut dire que ni moom dina mën a compétir bu baax ak ñee doon am ay junniy at ak ay téeméeri juróomi téeméeri at ak yooyu kon li nekk ci foofu ci wàllu dund gu gudd ak gudd fan ci laylatul xadr yàlla rek ko ci def beneen bi ci des nag yàlla tudde gi nga ko tudde laylatul xadr guddi dogal gi beneen façon dund mu ngi foofu mooy bëri na luy yàq sa dund yoo xam ne xëy na yàlla dogaloon na ko mu war na dal ci at bi boo góorgóorloo ci laylatul xadr ñaan jéggalu yàlla dindi la loolu imam moo tax ñu tudde ko guddi dogal gi ndax am na ñaan goo xamante ne bii dafa gën a siiw
boo mën a tegtale ne mën nañ koo ñaan ci guddi gi wala noo ñaanee baax na. waaw loo ñaan sa soxla yëpp nga war a ñaan ndax nee naa la guddi ndogal lañ ko tudde kon ndogal yi ndegam ci bis boobu lañ koy def ci guddi googu kon war nga fexee ñaan lépp loo xalaat ak loo bëgg ak looy ragal yàlla mu jël la ci waaye nag nga dolli ci ñaan bi nga xam ne nag moo ëpp solo ci lu nit di ñaan ci guddi googu mooy bi yàlla yenent bi joxoon sayyidatuna Aïcha boo ko sayyidatuna Aïcha waxee ni ko su ma jàppee ni tey la laylatul qadr lan laay wax mu ne ko day wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ndax jéggalug yàlla ku ko am nga lépp imam jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamee ne yéen a doon topp seen émission bi di tafsirul Qur'anul Karim kon 24 heures yi ñun ñëpp ñoo ci yem képp heure yi ñun ñëpp ñoo ci yem képp seconde yi ñun ñoo ci yem képp kon rawante baa ngi noonu amul kenn koo xamee ne yaa ëppale kenn ci bés bi wala nga ëppale ko ci naaj wi dara wala nga ëppale ko ci ker gi dara wala nga ëppale ko ci ngelaw gi dara kon ñun ñoo yem ci yooyu yëpp rawante bi dëgg nag mooy rawante comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee saabiqu ila magfiratin kon yaakaar naa Moustapha waaw oustaz loolu la woon rek di ñaax ñëpp ci xiyaam yi nit ñi nañ dem ci jàkka yi nañ dem ci ñi man i'tikaaf mooy dem toog ca jàkka ja rek sax fa dàkk ba fukki fan yi jeex ñi man leneen lu raw loolu nañ ko def yooyu yëpp nekk ay sunna yoo xam ne yenent bi daf ci doon daj lu nekk ndax taxarri lañ wax taxarri mooy loo xam da nga koy wër te bëggoo mu raw la waaw lu nekk nga koy wëree waaw boo ko teg ki nga xam ne day làmbatu nii rek ni làmb naa làmb dajuma non non taxarri mooy ma teg téere yëpp fii ni téere bi ma soxla moom bala ma fiy génn dina génn loolu la ñu bëgg ci laylatul qadr kon yàlla nañu ko yàlla dëppaleel te jox ñu yool bi ci nekk imaam kon jërë ngeen jëf mbokk yi doon topp émission bi jërë ngeen jëf suñu techniciens yi kon ba ëllëg ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu